kàddu gi dafa xaw a tàmbalee jib di jot kon dañuy tënk digal sëriñ bi kàddu yi nga xam ne moo jëm ci yéen tukkee ci sëriñ bi muy kàddu yi cant ak ngërëm yu wóor a wóor tukkee ci moom jëm ci yéen waa taawun fi sabilillah daara Cheikh Ahmadul Muxtaar mi ngi jël cant gi di ko teg ci loxo sëñ Ahmadou Pofdi mu yaatal ko ci ñëpp ba ci Ahmadou Dia Ablaye Gaye ak mboolem bureau beeg jëwriñ yi ak membre yi yëpp ma ci xale yi tout tànk yi jigéen ñi mi ngi leen di sant gu wóor di leen gërëm te di leen ñaanal te di leen doolee dénk rek turu daayira bi muy taawun fi sabilillah na ngeen di sax ci dimbalante ci yoonu yàlla maanaam jub ak juboo mooy taawun fi sabilillah ak jaamu yàlla ak jàng àjjana rek nee na mi ngi leen di soññ ci tegtal boobu yi nee na mi ngi sant nag mag ña nga xam ne ñoo jiitu ji ñoo doxandi ak ñi fi desandi ak doom yi nga xam ne ci seen kanam ngeen ganee jamono ni ci tool bi tàmbali di bay mi ngi ñaan seenub liggéey yàgg ngeen yàgg te yegg te jëf te jofal mi ngi lay ñaanal suñu borom sàmm leen barkeel leen aar leen sant na ne xam na ne yitteem saa su ne mooy seen i xalaat mooy seen i xol yéen a ngi xool lépp lu mu yaakaar ne yittewu na ko ngeen ne ca xamal na ko boppam mi ngi leen di sant bu baax xam na ne yéen a ngi ci biir ab dënnam yéen a ngi ci biir jibaam na leen seereen taawun fi sabilillahi yéen a ngi ci biir jibaam tey ak ëllëg mi ngi leen di sant bu baax di leen soññ nag ci gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéey ak jub waaw mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp liggéey yii fi jaaroon jëm ca daara ja gis na ni ngeen ko doxalee sedd na xolam lool waaye lépp liggéeyal sëñ Tuubaa rek la mi ngi leen di boole yilif na ñëpp ku ne ñii ñaar yoon ñii ñett yoon waaye ñii benn yoon waaye yéen ñett yoon leen yilifal leen ci sëñ Tuubaa yilif leen ci Cheikh Moustapha yilif leen ci seen diggam ak moom ñii da leen yilif ñaar yoon ñii benn yoon yéen na ñett yoon leen yilif mi ngi leen di ñaanal baax yéeg na lépp asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ne ñi ngi siyaara sëriñ bi bu baax a baax di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp nee na kàddu gi li ko waral mooy kàddu seere rek ñuy seereloo sëriñ bi ci mbooloo mi yor liggéey bi nekk fii ci bayti mu ne ay jàmbaar lañu waxtu wu nekk ñi ngi seet luy doxal liggéey bi ñu di ca nekk di defar di baaxal lépp ngir jublu dabu sa bànneex moom de nee na doonu ci dara waaye mbooloo mi nekk ci kër gi ñoom ñooy doxal lépp loolu la ni woon dala koy seereel ngir nga xam ne mbooloo moomu ñooy doxal lépp di la ñaan ci sa daraja nga defal leen aajooju faju lu xotti baax ci daahir ak ci baatin loo xam ne kenn mësu koo gis ci xeeti xéewal ci xeeti gudd fan mu ni yàlla mën na ko te jàpp na ne boo leen ko ñaanalee ñaanal ñu ko dana leen dal suñ digganteeg sëriñ bi amuñu ci genn kàddu suñu warteef mooy di la ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke loolu moom nee na aw sasam la ak ñun muy loo xam ne mi ngi ñaan ci taalibe yi fi daje yépp ñu ñaanal la ko sas woowu moom nañ ci jàpp ba bum booy mooy li nga xam ne moo ñu war suñ diggante ak yow nga yàgg fi te wér nee na ñoom ñi ngi sasoo ñaan googu di ñaan yàlla ba bum booy mukk loolu mooy kàddug sëñ Moustapha Mbacke Madina ak kàddu ci digganteem ak sëriñ Ahmadou Makhtar bu sëriñ Mour Moustapha nee na amul lenn nag lu ci yokk
waa kañ mu ni jërë ngeen jëf. léegi li ci xam ne kër gi daayira bi talaata ju jot dañ fi daje doonte ñaari nit la walla ñett te li tax ñu fiy daje mooy liggéey bi rek ak lu ko gën a jëme kanam fan la toll nan la ñuy def ba mu àgg nan la ñuy mën a waxanteeg taalibe yi kon ñuy ñaan ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñu ñëwee tey ci siyaare bi buñ ko bàyyi nañ ci ñëwee waxtu mën di doon ci daayira bi. léegi ñoo ngi fii ci bayti nun waa turandoo Serigne Modou Moussa yëpp ànd ak kilifa yëpp ak tuut tànk yëpp ak ndey tuut tànk yëpp fas yéene siyaare sëñ Amadou Mokhtar yal na ko yàlla nangu siyaare ba mag ñi daan siyaare sëñ Touba ca xumaag ak Salsaara yal na ci yàlla yéegale suñu siyaare bi barke borom Touba siyaare bi nag ñu ngi koy def ci turu sëñ Moustapha Mbacké Madina mooy président daayira bi sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ May Ndiaye Assane ñëw na fi ñëwal fi sëñ Moustapha Ndiaye moom Daaru Ndiaye ak njabootug Daaru Ndiaye gépp sëñ Moustapha Kan moom soxna tuuti ñëw na fi ak njabootug soxna tuuti gépp sëñ Moustapha Mbacké imam Taïf ñëw na fi ànd ak waa Taïf gépp sëriñ Mbay Longoor ñëw na fi ak waa Longoor gépp sëñ Man Njaay sëñ Man Njaay Ngiraan sëñ Amadou Njaay Ngiraan mi fi ñëwoon di waxtaan wi ñëw na fi ànd ak ñim àndal ñëpp kon nag ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Moustapha sëñ Axma Mbacké Pofdi ñëw na fi ànd ak njaboot gépp kon nag léegi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen dalal jàmm te di leen xamal ne liggéey bii nu nekk muy liggéey sëñ Modou Moussa noo ngi ñaan képp koo xam ne nii am nga am sëñ Modou Moustapha nga dugal ko ci mu jàpp ci ba liggéey bi li nu ko bëggee nu amee ko ni loolu nag li nu koy may mooy nun ñëpp loolu yi sëñ mën Njaay sëñ kii Njaay Axma Njaay Ngaaraan di wax moom rek na ko mën a may muy Pastef yàlla na nu yàlla dimbalee Pastef bi ba li nu ci bëgg lépp nu am ko ci ndax kër gii kat waxuma la liggéey fi moom ak jagle la waaye siyaare si donc ku ko def am nga li nga bëgg. waxu turandoo Cheikh Modou Moustapha yi ñoo ngi ñaanal sëriñ Moustapha Massamba ak sëñ Moustapha Absa ak sëñ Modou Gueye Garnigal bokkoon ci turandoo yi te suñu borom def ci ñoom li gën ñu ngi leen di siyaare di ñaanal yàlla li may wax nag ñun turandoo Cheikh Modou Moustapha yii te di ko wax mooy nun de suñuy wàjjur wàccoo naa ñun ñu tuddee Cheikh Modou Moustapha ndax Cheikh Moustapha li kuñ ko tuddee mënatoo fay sa waajur te nii sëñ Man Njaay Ngiraan wax ci Pastef wax nañu ma ne Serigne Blade mas na ne Cheikh Moustapha ana Cheikh Moustapha ba nga jógee ñaarkeel ñëw njaaram fekk Serigne Touba mel ni mel ana Cheikh Moustapha noo def bu ma toog ci wilaaya bu ma toon ci xam-xam mu ne ko Abdou Lahad mu ne ko Mbàkke mu ne ko am pas-pas boo xam ni ki ñu defa ne moo pas-pas ci yoon wi ak si ma ci wax kon jëmm jooju kuñ ko tuddi war ngaa góorgóorlu te ku ne xam ne ni bi mu jëlee Sëñ Touba njaarim indi du ko Touba tàmbali mu xam ne jumaa ji ab raay donc ma ne di biñ demee ba ci biir tubaab yi ne nañ ko may te xañ ko mooy nañ ko defali këy te yéen ko loo xam ne attanu ko mu dox ko ba tey yoon wi mel nii kon nun turandoo Cheikh Moustapha nan takkuwaat te góorgóorlu di gërëm ñëpp kenn mooy section Touba Dakar Taïf Bayla Sénégal gépp ñëpp a ngi góorgóorlu amul leen luñ koy critiquer ñëpp a dooni jàmbaar
waaye jàkk ji dama ne bi mu nee Bartal Seng 1958 am ko bëggoon li ñu Touba sottiwut Serigne Cheikh li ñu ko 59 booba jàkk ji Bartal Seng la Mamadou Matar Al fi am baraagu dénk fii di fi jàngale mu doon Bartal Seng bi nga Serigne Cheikh dindee dañ ko maasale ba ñëpp fàtte ko kere ba Serigne Mbacke Madina nekk xalifa Serigne Touba la ko def nii kon ko am jëwriñ yu mel noonu dama ne war ngaa takkoo man nag li may wax mooy ñun ñu tuddee Cheikh Moussa daal loolu sëñ Modou Moussa ku ñu tuddee war ngaa am ngor war ngaa am jom ndax ku ne xam ne bi wut sëñ Touba xam-xam jiituwut yoon bi wilaay jiitu ko waaye ngor jom fit ak xel nite la jiite yoon ba mel nii kon yàlla nu yàlla fayal na ko sëñ Moussa ndogal ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm amuñu dara lu ñuy critiqué seen turandoo yëpp di sant. ñoo ngi am mbégte kontaante di ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacke xalif Cheikh Moustapha mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér ñaanal ko mbooleem njaboot gépp ñu jàkkaarloog ñi nga xamante ni bii daayira soppey Cheikh Saliou Mbacke lañu naka noonu nag tey jii ñu ñëwoon ci ku tedd ki di Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ni moom la ñuy xoolee jëmmi Cheikh Moustapha al Karim ji ñëw ginnaaw bi ñu ko ziyaara ba pare feddli seen kóllëre ndax diggante Serigne Saliou ak Cheikh Moustapha al Karim benn lañ Serigne Cheikh mi ko fi nekkal tey ak sëñ Ahmadul Muxtaar mii diggante bi di benn ginnaaw bi nag nga xam ne ziyaara nañ ba pare ñu bëgg leen dékk rek suñu micro ngir ñu leeral sabab bi nga xam ne moo tax ñu àndante ñëw yëg seen i hadiya ak seen i kaddu ci jëmu ko tedd ki nga xam ni moo di Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacke di xalifa Cheikh Moustapha al Karim. waaw jërëjëf ku baax ñoo ngi lay siyaarwaat bu baax a baax lii mbooloo la moo xamante ni moo ngi jugee Daaru Xuddoos waaye di daayira boo xamante ni ñoo ngi koy tëkk soppe Serigne Saliou Mbacke waaye suñ lépp tamit di suñ mënu sawa ñu sopp tamit Serigne Saliou Mbacke moo waral bisu màggalu Daaru Xuddoos bi ñu jàpp bis bi dagg suñu yitte dajale suñu addiya siyaare Serigne Ahmadou Muxtaar moom mi fi nekkal Cheikh Modou Moustapha tey diggante Serigne Saliou ak Serigne Modou Moustapha Mbacke daa doon lu yàgg ba waral daayira bi jóge Daaru Xuddoos si ëttub Cheikh Moustapha di jëm si kër Serigne Saliou waaye tayaat ñu ñëwaat di siyaarewaat xalifa Cheikh Modou Moustapha Mbacke loolu la ñu amoon si lu ñuy fi sànni kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di am contentement ak daayira bi ñu fekk yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ñun nag ñooy ndawi Serigne Saliou yi nga xam ne dañoo jóg pour liggéeyal Serigne Saliou Mbacke di ñaan yàlla bis bi ñu yàgg koo teewe ay at mu ñëwee liñ fi joxe ñu mën lu ko ëpp ci barke Serigne Saliou Mbacke di wax ne kontaan nañ trop ay ndaw lañ nag yu jóg pour liggéeyal Serigne Saliou Mbacke di sàkku ci suñu kilifa gii fi toog mu ñaanal ñu yàgg ñu am ci lu Audio Jungle.